Gaya yang am Kevin live on D Chikaf TV. What up? Sisi. Good job. Lagor. Kevin yang am direct de. No, mang am direct de ni. Chikaf TV from ni am direct. Sisi. Facebook Chikaf TV am direct. Sisi. Lang nga wara wax sa gay, o set wa just for ayo sa gay na lang nga wara wax Chikaf TV bu bes di takam ngi. Ba no, sisi li mom ide bu bax la quoi, surtout ma ci commune Kafountine. Xam ñu war ci am ben télé ni bo xamantene xam jeune ay jeune ñoo jeune talent yi ñoo ci wara japp xam ñu war leen jappalé tamit ci ben instant ni waaw ñi wo wa diaspora bi yépp ne leen nak ah yeen sen li sen télé la waaw du télé Massamba du télé Mademba waaw kon Sister Bizoul duma def luddul xama di leen sante di leen gëreum sûrement bari laxas waaw sama gëna xam waaw sama gaay nak ma ngi ni and rek ci senu Kaf TV 45 ngay am fofu no merci merci yow am nga duru sa 45 waaw bon man damay cité quelques ñi nga xam ñoo nek ci diaspora bi déjà on commence par ma sœur Moni Dol job ñu ngi lay ziar di la nuyu soxla nañ sen dimbal c'est encouragement soxla nañ lepp ci yow di wo ñom Kunta ñom Matar Sanya di wo ñom Mathias wa bi ah bi nek gambi kulim djum dal mangi wo dj paysu mon petit frère di wo kep ko xamne yang ci diaspora te beug sa deuk sa commune Kafountine developé wu ñu ngi len di wo ngeen japp ci Kaf TV bu mu deugar de len ñuy suivre di ñu tek ci yoon de len di jël parfois hors antenne di wax ak ñun li lañu wara def ni lañu wara dox lo len soxla ci ci commune Kafountine janna arbatar kabajo kolo ba bañu kët ñafran lolém bëgg gis rek luma limé djum ñun yoon ñun ay missionnaire la ñu som la pour indil leen won leen wala indil leen ngeen ngeen dégg di gis lo mañ taxa jog en 45 si si non dafa lèr nañ dafa lèr nañ mais amna lo fatia ñu koy xol dem ci YouTube bi waay waaw wala il faut ñu fay abonné sur YouTube bi cloche notification ba ngi fa so fa abonné rek di nga am sa vidéo yi nga soxla yépp lépp lo xamné rek Kaf TV duggal nako rek di nga ko gis non li nga wax lu am solo la dé dang ci biir mom ci timbi la bokk ba paré moy ñu ko koy ñu fa 45 voilà OK koku moy 45 wura wa gaay ñam koy forcer parce sama xat fokk mu ñew ñu dem ñu def live bi ah Kevin parce que tamit mo li ñu wax rek soxla nañ seen xalaat te buñ ko tege bëlek fuñ dajje rek mom moy jox nan mo di ngeen won def li wa mais mo ron na ci ki bi quoi ko lolong bi day déranger mo mais oui ma bu ba jali ba abenne ñu ngi koy wo xelam xalaata ak loxo bi da ñew waaw ci ci dafa leer comme li ñu wax rek na ci ñepp japp na ci jep japp comme lu koy wax rek ak 45 lañ ko démarrer ni donc na amat wa dina ñëw fi juste comme lu ñu waxe live yi ni pour ñuy gën di déggante souvent ngeen xam ci li ñuy dox mais comme nuñ ko wax num ko waxe sank gaay dem leen YouTube Kafountine TV nga abonné parce que am nañ déjà il y a même pas une semaine am nañ 1000 quelques vues vu wa xam nga légui je me suis dit gis nga 1000 que ñu lu bon bon waron nañ am 200 wala 300 abonnés bien sûr gars mo ngi progresser gars mais gars dañu bëgg peut-être avant 1 mois bien bëgg nañ am 1000 abonnés dafa leer no dinañ ko am sax sobe yalla waaw yalla ba dil bi moy ni que yeen partager len affaire bi voilà jox ko sen gars ñu ñu dugg ci affaire bi c'est comprendre luñu duggal aussi tamit comme niñ ko waxe ñu ngi sogo do lifi bari gul buñu duggalé yeen partager len affaire bi parce que lool moy ta affaire bi gëna ki mais Facebook jox voilà no Facebook bi ndam mo ngi nonu Kafountine télé Kafountine dougulen waaw après ngeen jël ko YouTube la nga def Kafountine TV donc di nga am vidéo yi voilà même bo doré Kaf TV tout court ngeen parce que moy pseudo scène bi xam nga boko doré rek mom day génn quoi ay ñuy bégué aussi Lisbeth mom tamit taxawayam rafetna wa ak Mariama Mané wa sama sister wa mom gisna mu koy tassaré vraiment initiative bi mom ñan dama né ñëpp ci japp vraiment la la pas pour DJ Tcheko c'est pas pour DJ Tchata wala sister Bijou wala suñu cameraman bi c'est pour toute la jeunesse de la commune de Kafountine ak diko wër et puis ñu waji am Kevin mo koy régler OK OK non la waaw drone bañ yépp waaw émission yi aussi tam bu len yakamti parce que mu ñëw teub ni rek di len jox émission il faut mu professionnel ñu loolu lañuy dox wa dañu tok suñu ruku rek xam luñu xam mais ku ñu yëngal xamne yëngal nga mbir parce que affaire de professionnel lañuy doxal bu soobé li nga am sañ plateau
émission plateau yu nice bagage ya nga ñew yagul waye di ngeen am sen thème yo xamné vraiment dina am ak ñepp ñëw inshallah mais surprise batay do ko wax non lo surprise su mako waxe dotul beur ci dool non dool surprise nañ nopi wa lolu la dada bueno king mondo mom tout temps mo ngi ci affaire king mondo ñu ngi bëgge baax baax mom tamit wa am ci idée rafet les gens après jottone ci waxtan mom tamit mo wax mo lu mu xalat tamit ñu wax ko mo li ñu wax rek dañ ko tek mais gaay yeena nga am idée yu nice yo xamanteni amuñu ko wax len ñu ko voilà bon amna ko ñuy bégué ci souf waaw Lamine Diatta Mamadou Lamine Diatta ñu lay ziar ki boss la boss bégué na la boss ñu lay ziar ah li nak en direct bi moko mom nañ ko baye mbiram mu defante gi kepp ñango de rewa non wax yow ñoo fi neene bari la xass ñu ngi dawlé yeah non dafa ki ya gaay non li dem ci contane bu baakha ba ta billahi dama ci contane bu baax parce que jour bu mako jégué gis dama don dem ci gaay neneen boy kafundine amna télé ñu néma dédét may le mat lima gis télé la yalla la dé wallahi ñu néma dédét ma ñew won may le lila la ñu néma kaf tv mané len lan moy tv moy télé manako moy télé anglais voilà c'est ça billahi mo contane bu baax billahi mo contane bu baax sax mais gaay nak dañ ci waré japp bu baax ba surtout papa magni jaata njay koku moy maxu waw yow lay waxal man duma ken sax mais yow sama boy nga fook ma wax ak yow dang je wara japp ci kaf tv kaf tv nak bu doxé nak waw ya ma gëna xam waw may waxé man suma yegali wul sax wax ju yegul dafa ko mom yow xam nga lima lay wax kon wa salam begena la baax baax drame daouda ah nena ma nena sa ci bel bien la kaf tv wa ñu lay bëgge baax baax gaay yi ni dañ ko ah 45 waaw ici ma 45 moy 45 mo ne ni ki moy Kevin 45 waaw gaay comme niñ ko yo ni ñen ko xey ha dinañ fi amane ñeneen ha e que tamit ku bëgg ñew soutenir avec ñew la ñu def fi live xama ñu nga wax sa idée wax sa xalaat diggal ñu lo ñuy diggal nacha lo ñuy diggal nacha sama mi la do ci waxtu ni ana kay nacha kay nacha kay nacha kay kay ci émission Kevin bi wallahi kay ci vision émission Kevin waaw émission li na am waaw émission pour xalé voilà genre ni waaw jotay xalé day am déjà amna ñu doon wax ñuy def ñi faral def émission direct parce que dañ koy bëgg waaw dina am lulep nañ ci taxaw diko xol inshallah xol faisabilité bi toute façon da on est là ñu ngi jëma wut les moyens nga xamanteni mom lañuy am mom lañuy déme pour l'instant xama mais ñu ngi jëma améliorer wu pour jox len lepp lu ñen mën ti jox après mu doon que de la qualité xama gaay néna ñu dem téhous mais damay ragal ñu dem téhous fekk fa les crocodiles téhous xam orchestre bob fofu la lay baye no kevin don baye groupe mo tudde les crocodiles terrous si wow. Si wa defal nga ni fek bax kero concert ki bi ñom ñoko tej si mok jaman waaw tej nañ fa quoi waaw ma ngi jaman bu baaxa ba fat ma me li ko fat borom panket wa boss be na la ba borom panket mo ngi radio koku moy DJ Chagos mom moy borom panket bi quoi mais du man ya kan borom cere mo non non yu may beuri la xass mo bu amul karaw sax day beuri la xass ya man gaay beugé nañ len baax baax affaire bu ndaw la won ni rek ha ñey suba Kevin dañ ñu indil kenn way mais dil moy ni que ñu mënu ñu baye parce que gis nga gaay du ci direct bi mu ngi commencer ba ci bisou kay mais mido waxal ci bagage gaay bisou kay parce affaire ya ngi beuri ñi kay ñu bëgg ki dé mais gaay ñu ngeen li ñew ñëw parce que ma ngi fi gis ben sister bisou Minata Aminata Thiaw aussi mu def nañu ben en direct bay goro ziar ñu di ziar baaxa ba gis nga chatta ci dafa nek mbir bo xamne vraiment gaay yakamti nañ ko soxla nañ ko émission la bul dox tay comme niñ koy wax émission sa poste 45 Kevin voilà da ngay gis ni kafuntine touram mo dem turu kafuntine da dem fo taxaw bi senegal ne kafuntine ne wufu xamna fa wala fofu wufu sa jitu la wala jeun yaangi fo la kiya amna yenn yu fa yo xamne ma nga fi munul fess ken gisuko parce que li lañu manké won comme han nga té ram ni nak
moy dem ba indi lu bari wala yaay boy bokk nga ci kay am nañ ci radio mais aussi tam war nañ fay am télé bi bu yag comme ko exi na ñew na sen yef la sen mirum bop la dafa wara bari doole yeen ñi proposer ñu xol té appliquer li ngeen wara def kon il est temps jeunesse de Kafountine di fessel bopam ci ay ligueum kon la carnaval bi si si hein carnaval c'est au niveau national international sax lay wax mais mu ngi ni hein doomu ay doomu Casamance bopam mu ñu ko fessel kon ñun ñi tay yalla def na ni ñew nañu atum rendi inshallah xamna ñom dañu wo am ñu defal ñu ñu si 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 deug na commencé na sen voilà ak yeneen ak yeneen les femmes sont là les femmes battantes xolal femme kede pêche bi pisiol tikati ay jigen rek ñoko ño fa nek ci affaire yi baax mo feussal sen produit mënu genn c'est parce que am ñu len di jaay sen produit en ligne ñun nous sommes là la CAF TV pour tout le monde jox leen visibilité bi war voilà nous sommes là pour la jeunesse pour les chals hein sama paye sama paye bari ah wajo tay keke yi tok fi ñom pa jean koni hein ñom ñep sama ñom paye na ñom ñep sama ki waaw ñoo ñu paye yep tay ñi ngi am seen affaire fi yo xam ñu ko bëgg fessel ak yoyu kon ñu sam la pour wa diaspora mi ngi di ziar yi nga xam da ngeen fay nek nam Kafountine dinañ leen won monument bu de dañ ko peinture ni ngeen ko xam bu de dañoo dañ peinture dëgg na gaay mbeddi sax dañ ñu koy nam ko mané Kevin kérok mu ngi tax tok di vidéo mbedd sant subi diko won gaay fo bo jé gaay dal moy lolu wa légui ñun nañ dem té xous ak feulé farol ko na mi ta ginné bantang dinañ fa dem won leen lepp kéna pêche bu jeun amé dinañ leen won ma la wax lolu kon gaay kon pour ñu dem na ñu la mënañ ci reconnaissance amna ak mon mais misé bi ma la wax lolu misis wa misis mon torocho donc man mom dama len di bayyi may waati man malen di bayyi soit ngeen ko ndek ñom Kevin man ma am luma def parce que amna ben grande dame bu may xaar à côté 45 mom bagage deux job la xawma ba 3 ba 4 amna benen job nga jënt légui ni ak taala le baba non boy le yom non le yom ni li mom ne mom ni mom Kevin ko ni nga fi yaba ka bi si parce que ta ka il faut couper l'ombo notre langue locale aussi tamit fi ak may l'ombo hayam quoi si yo woninganu gi channel wal fi abdundu xama pa me ki xana xamul yow yaangi direct kebil lañuy woni quoi xamu ñu kebil mo ngi direct xamul ne ma ngi direct ku gëna ko ci pa ni gi channel wal fi abdundu xama wa non ti gi chaño ni chaacho fi abdundu waaw angen ak ta jisiyota tele da jisiyota yinan xam nga fonci noté la jéné la même ak fam ak angé contané fagat waaw fo pa baga kay ngëngënul manam kay ngëngën kay ngëngën ma do kéyam ga xadigin télé yé ké na nga idé parce que una angula ma hiné una manké pi ngëngënul nu ngëngënul la ré nga cion waaw surtout ma kéyam ga Europe fiab rondu ba wa fa jinn insister même ak fam waaw nu lu cial bo no bu lu jeme la letalo na fam ak le ñaw ñaa mais nenu lu jang rek kun walu defi ci hen dox ci CAF TV ya nenu lu jaar rek Facebook YouTube fiabro ndu dal ko ko nga pano ban ngay mais d'ailleurs fo ko me nek hem ga fuwe nsu mi nga ni na pour hem ma dun ke la vie voilà no kan ci pi on ma dun ko ni bon ni si si e be nga lu jeu OK mais ja wa hinan nan kontane me mak talu fiabro ndu alori budum babu katalu le xama le fiole de dunia xama allo mo dia nga ni ya gay ciongu fi allo mo ri etak labang e wolie waaw ni po ciongu pe wolie waaw jani e ciongu halombo suma sum sumul day metti xama ni nga fo di gen sum allo mo ri suma e fio memak fo mi ni na ge kay na doko mi ni ngi ge kay na doko waaw kon nak sama gay ma len nan 45 mu ngi ak beuri lahas dafa wara dem non mais dar dawal dafal nank bay goru job bay goru jëm néné ma ngi Espagne mais direct bi lér na nañ merci bay goru ko moy bay goru dengal lu ñu ngi lay bëggé bu baaxa bay goru toj na fi bay goru déggo lu mu wax Kevin amul yoxo su dé taxaw yoxo so man ma ngi ni dama def ben appel bu ndaw bay goru bay bi du jël sa place néné ma ngi Espagne mais lér na nañ fi waye lolou ki ni lu wax ni sante ko tu la nek di dafa fatali fi ni fi gratuite la gogu ki lu mu wax sax dafa neex te dafa neex deug te dafa neexa ton sante ko tu la lay ziar wa fi keur gi la maison la kay sante ko tu ñepp ko mom mu ngi ni fa lañ nek ni def suñu vidéo waaw vraiment contane nañ
aussi la diaspora, xam leen ñun nous sommes là pour wétali leen tout le temps. Hein, di waxtaan ak yeen tout le temps en direct ni. Kafak yeen ré xam nga stress bi parce que so leen xeyé di dem geey yi, hein, nara xey ay 6h du matin ci ata nak Europe du fi dé. Du fi kay. Europe ay jogu 8h ni di jaar yoy non. Du fi kay. Waaw, nara wacc heure yi. Té la joglo. Est bi yaangi xalat appel Afrique ak yoy mais nous nous sommes là la CAF TV pour xam nga def ay émission xala ba émission kay bégué commencer ngeum œuvre da fi am hein yoy nga commencé ngeen xol inshallah bu ñu tay surprise nga do ko yi chaata nak yow tamé yow fu ñu yang may gi buma ciokas chaata émission bu ma wa té nangul wax sama surprise bi duma ko mëna wax mais mu chompal guys ak ké ok, mon cool, mon cool. C'est surprise, je m'en commande. Gars, il a plein d'elle, mon champion l'a tout direct. Ok, anyway. Surprise, fumne ni. Anyway. Si on m'a donné un choc CAF TV, ça, dima kamay rek, duma la kawa fumne ni. Wow, surprise, c'est une grande surprise, wow, une grande dame. Question cadre jigen ni mom lay invité pour moi sama moy nek sama premier invité waaw xam leen ni dal ñun kaf ak ré deug la tax nañu jog xam nga kaf ak ré gaay stress dindi stress bek yoy wa mais luñu tax gëna taxa jog moy ñun dañoo tardé ñun la commune de Kafoutine dañoo tardé vraiment parce que tay leneen lañu wara wax lu li yu quartier bi waro na ñoo bu yaag mais mën naam yalla leg la ko tuddu mais xam leen lepp lu fa xew inshallah depuis suba ba jansong ñu war ko waxtane war ko wonale di ngeen ko gis inshallah bi sobe yalla waaw te concerné wu Kafoutine kesse le ça concerne pas tout simplement la Kafoutine mais ak la ko wër kay waaw ak la ko wër de soit dans les îles wala terre ferme bi wala dans le département de Bignon dans la région de Jigenchor dans le département de dans la région de Seydou ça dépend ñun dal ñu sont là pour toute la Casamance pour toute la verte Casamance inshallah waaw képp ku ñu gis nga nek ci benen côté Casamance xamane activité est là pour toute la Casamance vraiment ñu ngi leen di ziar waaw Lisbeth tay ci suggestion mo ngi doon wax ni que war nañu rek yëm fi war nañu dugg ci ili dem bon maangi deug na audio bu mu la envoyé bon mu wax ci lu am solo parce que mom tout à l'heure buñ démé won ci CM bi di wax état wu CM bi dafa meun touché nako torop té bi and rek dañu jëlul and rek mais ñu ngi koy préparer pour démé di ngeen kam seen YouTube mu nek affaire bu doy war affaire bu triste tiata yow yaangi imaginer yow école néne même amna amna ban amna élève waye amu classe wa tiata lool mom hein tiata yow en tant que CM am ay bande de classe am pagay ci eut ba élève yi am pagay classe amul lutax dañ ko tabax tojat lolou lañu waxtane la nak inshallah di ngeen ci am lu leer parce que def nañ ci émission tay ak professeur yi dinañ ko duggal ci YouTube suba inshallah waye émission à suivre là parce que dañu am version inspecteur bi ak version entrepreneur bi inshallah bu nexé yalla dañ ci waxtan donc Lisette comment ay sapela Lisbeth Demba mo dal waxal kadior rek ak kadior ajor la mo ngi ties wa kadior la ajor la koku de touti ñu bok ndax man abawal ba wala touti mo dess ñu bok touti rek Lizzy bi nga le baax wa vraiment sa contribution nice na trop sank rek ñu do wax ci WhatsApp bi en fait journaliste lay def dafa wara soutenir mémoire am ñaka na la ni ñu nan ma sax fait semble dina ñew inshallah ñu ñewé il faut ñu jëma dafa inshallah mon ko yow sa apport na soxlu nañ ko baax baax Lisbeth bëgg nañ la baax baax bëgg waye tam ñuy bëgg baax baax sana ko li waaw mbeur bi ak mu na koku dafa mbapat ba taxaw lay ziar baax baax sana ko li dafi gay bëgg na len tay fi la koy yamal donc voilà about yeah tigres nga doon am fi ni xama kevin moñ fi indi won bu suba voilà ñu jël keneen xama def ak yeen live waxtaan un peu xeyna dina gëna yaatu ñu koy def tout temps poser débat après ñu waxtaan quoi mais sante ko ti loy xewé sa su ne nak